leneen ci ay ponk jëriñ ñu dénk wàllum biir réew di Antoine Félix Diome moom nag mu ngi xam ne dañu ubbi ab l'enquête ñeel nit ñi nga xamante ne ñu ngi leen di gis ci vidéo bi ñuy nekk ay civil te yor ay ngànnaay ngir ñu xam rek yooyu les doomu aadama fan la ñu bokk ak lu tax ñu def jëf ju ni mel. ci jamono ji nag ñuy waajal nawet bi te ku wax nawet wax sibiru professeur Daouda Ndiaye mi nga xamante nag moo jiite SIGAS di dalal xelu sénégalais ci xeex bi ñuy xeex boobu lay feebar di sibiru ak tolluwaay bi di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi. tàngaay wi nag metti lool ci diwaanu Ndakaaru ak li ko wër ba tax askan wi ñu ci ëpp daal di soppi ab melokaan reportage bés bi mbir moomu leen ko jagleel di ngeen si ànd ak Cheikh Tidiane Thiam mbokk yi lii la ab tënk la yaatal gi léegi lay doon. niki tey nag ci àllarba ji jullit yi nekk ci réew bu Sénégal rawatina ñu nekk ca tarixa Tijaaniya yeewoo ab tiis nag ak génn àdduna soxna Safiyatu Si di doom si Serigne Babacar Si moom mi leen mi ngi génn àdduna fii ci Ndakaaru ca diwaan bu Medina niki tey nag lañ doon amal levée du corps ba fële ca juma bu Ngaraaf ginnaaw si nag lañ ko yóbbu fële ca Tiwaawan ngir jébbal ko suñu borom moom mi leen nag di soxna Safiyatu Si nekkoon na nitu diine waaye nag nit ku laabiroon lool ci ak dundam. groupe bu M7 yëpp ci samay kàddu ñu ngi jébbal seen ab njaal ci umma islamique bi yëpp rawatina ca diwaan bu Tiwaawan. ñi nekk ci mouvement syndical yi nag fii ci réew bu Sénégal nag ci naqar la ñu nekk jamono jile ak génn àdduna secrétaire général de la fédération générale des travailleurs du Sénégal di Sidya Ndiaye moom nag mu ngi génn àdduna niki tey ci àllarba ji ci suba gi fële ca hôpital principal bu Ndakaaru moom mi la nag di Sidya Ndiaye nekkoon na ab archiviste ca ville bu Ndakaaru moom mi la nag mësul des ginnaaw benn yoon bi nga xamante ne nag syndicaliste yi ñu ngi amal seen ak ràññeeleku ci jëm ci nekkinu liggéey yi rawatina yi ñu fare ca collectivité locale yi. ci samay kàddu M7 di ko jaale ay naataangoom waaye tamit njaboot gi nga xamante ni moom la fi bàyyi. leneen lu ñu caxatee ci jàppante yi fi amoon di BRT bus rapide transit nag ak chantier yi fi mu toll ba tax jëwriñ ñu dénk wàllum biir réew daal di rek àndoon ak jiital jëwriñ yi demal fa ab nemmeeku ca yooyu les dégâts moom nag mu ngi xam ne nag bile infrastructure ñu def si lu toll ci juróom-ñetti milliards ak juróom-ñett suñu koppar dañ ko war a aar ñun ñëpp ba tax mu fas yéene amal ab police de mobilité ngir mu saytu boobile liggéey. Antoine Félix Diome di xam ne nag bile police njëriñam mooy rek aar ñi nga xamante nag dinañ jël yooyu leen ndàmbaar waaye tamit aaraaleel ba nga xamante ni ndàmbaar yi ak lépp ba nga xamante ni benn infrastructure la maanaam liggéey la jëm ci bus rapide transit ñu mën ko saytu ci anam yi mu waree moom jiitu jëwriñ ñi nag mu ngi fàttali na yooyu leen liggéey dinañ ko dooraat bu yàggul dara te boobu lee police dinañ aar bile kaaraange. ci biir jàppante yi fi amoon nag benn fan ci weeru juin jàpp ñetti fan rek ay vidéo ya nga xamante nag wër na àdduna ñu gis ay nit yor ay ngànnaay ñii nag yor ay fetal rek nekk ci biir askan wi ba tax jëwriñ ji ñu dénk wàllum biir réew Antoine Félix Diome di xam ne nag ab l'enquête na ñu ko ubbi ca boobile mbir ngir xam doomu aadama yooyu ñan la ñu doon ak fan la ñu bokk moom mi le mu ngi doon yëkkati yooyu la kàddu niki démb ca visite bi ñu doon amal ci chantier yu BRT ñu teewlu kàddu yi jëriñ ñu dénk wàllum biir réew di Antoine Félix Diome. fan yi ñu génn gis nañ wax yu bëri jib ay werante jib ci ay vidéo yoo xamante ni ñu ngi koy gis ci internet bi loolu dama bëggoon tamit fii xibaar ni enquête am na ci bu ñu ubbi ci loolu l'enquête boobu nag moom moo war a leeral li am premier ministre wax na ko léegi ci wàllu nit yi faatu ñu leen di jaalewaat seen ay mbokk di massawaat ñi ci gaañu ak ñi yàqule te seen yoon nekkuñ ci wàllu manifestation yooyu enquête yooyu du yem ci leeral loolu ci wàllu ñi faatu ak ñi gaañu waaye enquête yooyu tamit dina leeral ci lépp loo xamante ni xewoon na ci biir manifestation yi may wax ni ku nekk mën nga joxe sa xalaat ku nekk mën nga xool indi sa jàngat waaye dëgg ki koy indi mooy yoon mi nga xamante ni moom may atte te loolu xañ na fi jamono toll moo ko indi jamono ni muy doxee dafa gaaw na gaawaay boo xamante ni lu xew tey mën nañ ko tasaare waaye am nay nit yoo xamante ni mun nañ tamit manipuler information tey boo leen seetloo tey bisu tey bii ñuy waxee man ak yéen
soo leen xoolee sur le plan mondial am na réew moo xamante ni xañ na mi ngi werante sax ak beneen réew ci campagne de désinformation bu mu wax ni réew moomu da ko yëkkati jëmale ko ci moom ci ay manipulation information en masse loolu nag moo tax may invité suñu mbokk yëpp suñu compatriotes yëpp sénégalais yëpp ñu ci li ñuy gis ci réseaux sociaux yi ak li ñuy gis ci télé ak ci rajo naam dañuy dem taataan segg wax leen li nga xamante ni moom lañ xalaat ci loolu waaye nañuy tey ci li ñuy gis surtout ci réseaux sociaux yi bala ñu ciy addu wala bala ñuy yaakaar ni nii la demee nañu xaar ba ñi nga xamante ni ñoo ci war a addu wala ñi ko war a saytu atte ko wax ci ñu door ci am suñu gis-gis ak suñu gëm-gëm. ci jàppante yi fi amoon nag société bu mel ni Supéco wala sax Auchan ñoom nag yàqu nañ ci lu baree bari ndaxte li ëpp ci manifestants yi rek dañoo dem songi yooyu les boutiques doomu réew yu Sénégal yooyu liggéeyee nag ca yooyu les entreprises dinañ yëg bu baax a baax lu ni mel Ibrahima Mansali defal nañu ci ab taxaw seetlu ñu teewlu ko. secteur privé ginnaaw ay manifestation ñu nemmeeku woon fii ci biir réew mi lam ci jël ci ay jafe-jafe daanaka kenn xamul ci lu mu toll moo tax jamono ji de yenn chef d'entreprise yi ñu ngi def seeni bilan ku ci mel ni Supéco ak Auchan mu daldi yóbbu père de famille yu bëri ci chômage technique moo nii de ay semaine rek des ak fête de tabaski Supéco ci xayma mi ngi perdre ci lu toll 1 milliard de francs CFA Auchan moom ci lu toll ñetti téeméer travailleurs ñoo daldi dem ci chômage technique directeur général CFAO bu Sénégal di Pascal Louchelar fësal nakaram ci benn conférence de presse di ñu xam ne ni kat seen enseigne yi nekk fële ca Guédiawaye ak Golf ci lu ëpp 1 milliard daanaka ñàkk nañu ko ci manifestation yooyu le ngir ñu mën a reprendre seeni liggéey ci bërëb yooyu le daanaka dina jël diir bu gudd représentant bi lee di Auchan fii ci Sénégal di ñu xam ne ay jafe-jafe yi nga xamante ne multinationale française yi nga xamante ne ñu ngi koy jànkonteel fii ci Sénégal fii le ay fan dinañ def benn évaluation chiffrée ci manifestation yooyu le ki teewal au commissariat bu Nations Unies rek dafa jaaxle ci ak yelleef bu ñuy am ci réew bu Sénégal ginnaaw jàppante yi fi amoon nag ba tax ministère bu ñu dénk wàllum affaires étrangères ak Sénégal yi nekk ca biti réew di xam ne nag état bu Sénégal li mu def rek mooy aar république bi ci bépp attaque ba nga xamante nag jóge na fi ngir rek nasaxal li nga xamante ni moo di république bi gouvernement bu Sénégal di dalal xelu communauté yi nga xamante ne ñu nekk ca biti réew di xam ne nag Sénégal dafa sàmmante ak li nga xamante ni moo di état de droit Astou Balde ci ay leeral. si seen point de presse bu ñu def niki démb si fukk ak ñetteelu ba fan si weeru juin atum 2023 la porte-parole haut commissariat des Nations Unies aux droits de l'homme Ravina Shamdasani jukki wax lu jëm si manifestation yu amoon si ndorteelu weeru juin lu mu yëgle rek mooy tiit ak njaaxare la am si doxalinu réewum Sénégal si lu soxal ak yelleefu doomu aadama ndaxte fukk ak juróom benn doomi aadama ñàkk nañu seen bakkan te ñetti téeméeri nit ak juróom fukk am nañu fa ay gaañu yu metti te lu toll ci téeméeri nit yoon teg na leen loxo ci manifestation yooyee looloo waral sax haut commissariat bi di sàkku ab enquête bu indépendante waaye mission permanente bu Sénégal sa Genève ci bataaxalu ministère des affaires étrangères Aïssata Tall Sall ak i ñoñam xamle nañu rek ni que ñoo ngi naqarlu jéye gu amoon ci Dakar ak yenn ci ay gox ci Sénégal ci ndorteelu weeru juin waaye moom Aïssata Tall Sall lu mu xamle rek mooy jëf yooyee dëppawut benn yoon ak li nga xamante ne mooy droit d'expression ni droit de manifestation yokku ci rek ni que li fi xewoon ay agression yu grave la jëmale ko ci métital nguur gi république bi ak ay institution ak toroxal sénégalais yi lu mel ni que ay violence sàcc seenop alal ak yàq jumtukaay askan wi ak yu privé yi boole ko ak ay attaque ci surtout stratégie bu gouvernement bi moom ministre des affaires étrangères yokkaat ci rek ni que jëf yooyee lu ñu su jublu woon mooy faagaagal réew mi waaye état bi dina def kémtulay kàttanam ngir aar république bi ci xeetu ñaawteef yooyee di sooxel économie réew teg ci di sonal askan wi ci njeexindalu bataaxal boobee Aïssata Tall Sall yokk ci rek ni que Sénégal dina wéy di nekk réewum démocratie ak respecté lii di état de droit ak dëkk ci jàmm ak solidarité waaye haut commissariat des Nations Unies aux droits de l'homme lu mu xamle rek mooy ñu ubbi ab l'enquête ci lu waral dog-dogu signal bu Walfadjri ndaxte coupure boobee ba tey waxuñu lu sabab lu ni mel.
ñu àddu wax ci leneen xalifa général des mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké moom nag daal dina digle nit ki ëllëg ci alxames yi ñu amal ab njàng alxuraan fépp fu nga xamante ni juma mi ngi fa ci biir Sénégal wala sax ci biti ak fu daara alxuraan mën a nekk ngir jàmm rek ak dal am ci réew bu Sénégal naka noonu nawet bi nga xamante ne nag ñu ngi koy dëgmal mu nekk nawet bu mucc ayib ci askan bu Sénégal moom mi leen nag mu ngi wax ne li waral mu digle lool rek mooy ñu delluwaat ca yàlla te tuubu jéggalu ko mi nga xamante ne nag noonu la ko ay magam daan defe ak ay waajuram bile liggéey nag mu ngi jiital ca bopp ba Serigne Modou Xaban Mbacké ibnu Serigne Fallilou moom nag mi ngi xam ne lépp lu nekk wàllum bernde ak lu ni mel mu ngi ci woo taalibe yi te moom moo si jiitu di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. ñaari député yi di Massata Samb ak Mamadou Niang fare ca parti de l'unité et du rassemblement pur ñoom nag am nañ ngelaw lu feex niki démb ginnaaw bi ñu tëddee lu toll ci juróom-benn weer ci kaso ba ñoom ñi leen nag ñu ngi leen daanoon ca weer bu janvier bi ñu génn lu toll ci juróom-benn weeru kaso yu ñu war a tëdd ba noppi fay lu toll ci 5 millions ci suñu koppar ki la di Amy Ndiaye ñibbi di seen naataango te ñu rek jàppante woon fële ca pencu ndaw réew mi benn fan ci weeru décembre atum 2022 la woon bi ñuy voté rek budget bu ministère de la justice ñi leen nag ñu ngi leen doon toppee coup et blessure volontaire ak menace de mort ci seen naataango député bi di Amy Ndiaye ñi bi fare ca majorité bu Benno Bokk Yaakaar. maa ngi leen ko doon junj ci bopp xibaar yi ginnaaw bi ñu ko saccagé nag caxatee ko daara ju kawe jooju di Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru njàng ma dina dooraat bu ñu sukkandikoo rek ci conseil académique de l'université ba ci teewaayu recteur ba di professeur Ahmadou Ali Mbaye ñoom nag dinañ amal njàngale ma ak njàngale mi jaarale ko ci xarala yu bees yi ñoom ñi leen di xam ne premier semestre bi dañ ko door fukki fan ak juróom ci weeru mu juin jàpp fukki fan ak juróom ci weeru mu juillet atum 2023 bi le ñaareelu semestre bi dina door ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru mu juillet jàpp fanweeri fan ak benn ci weeru octobre 2023 année académique 2023-2024 moom nag dina door rek ci weeru novembre bi ñu dëgmal modalité ak yu ni mel ngir gungeen ndongo yi ba ñu xam naka la ñuy def ca yooyu lay xare yu bees ñoom ñi la dinañ taxaw ci lu ni mel. bile dogal nag nga xam ne conseil académique bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru daaj nañ ko jël ndongo yi ànduñu ci benn yoon ñoom nag li ñuy sàkku rek mooy ndongo yi boycotté li nga xamante ne moo di inscription bi di bindu gi ci plateforme en ligne boobile Ibrahima Mansali ci ay yaatal. recteur université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru daal di jël décision ngir reprendre cours yi à distance ci lu des année universitaire 2022-2023 ginnaaw ay manifestations yi nga xamante ne dañ ko daal di nemmeeku ci daara ji kawe joojule daanaka ay faculté yu bëri la ñu daal di jël yàqu ko yi ci mel ni faculté des sciences juridiques et politiques ak faculté des sciences bibliothèque universitaire CESTI faculté des lettres décision boobu bi nga xamante ne recteur bi jël na ko cours à distance étudiants yi daanaka bëgguñu ko collectif des étudiants de l'UCAD di sàkku seeni morom yi ngir ñu mën a boycotter inscription ci plateforme bi nga xamante ne recteur bi da ko daal di mettre en ligne ndaxte inscrire ci plateforme boobule dafay mel ni ñoom ànd nañu ci dogal boobule collectif des amicales de l'UCAD ginnaaw seen jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi niki tey dikkaat nañu ci anam yi nga xamante ne étudiant bu Sénégal noonu la ñuy jàngee ci daara ju kawe joojule ndaxte ñu bëri amuñu ay ordinateur tablette wala sax couverture internet bu doy di ñu xam le ni kat décision boobule ñoom ànduñ ci tey ànduñ ci ëllëg ndaxte recteur bi mu koy jël ñoom fekkewuñ ko li gënoon a rafet laataa ñuy jël décision boobule dañoo waroon a diisoo ak étudiants yi su ko defee mu mun a nekk njëriñu ñëpp. Ziguinchor, donc sous l'autorité du gouverneur de la région ngir valider benn document boo xam ne day mun naa ne day seetlu naka la ñuy mun a bon ça day génnee tey mun naa ne vulnérabilité région bi mooy jafe-jafe région bi loo xam ne soppite jaww ji moo Ziguinchor donc sous l'autorité du gouverneur de la région ngir valider benn document boo xam ne day mun naa ne day seetlu naka la ñuy mun a
bon ça day génnee tey mun naa ne vulnérabilité région bi mooy jafe-jafe région bi loo xam ne soppite jaww ji moo andi ay jafe-jafe ci région bi léegi pour étude bi nag dafa consacré aussi 4 secteurs secteur mbéy mi yoon yi wér-gu-yaram ak mbënd bi waaw dañaa xool ci secteur yooyu yëpp naka coppite jaww ji bi lay amee ay yàq-yàq ci secteur yooyu mais surtout ci communauté yoo xam ne ñooy intervenir surtout ci secteur yooyu région bi bon financement bi nag étude bi importance am mooy day tax tey région bi mun a éligible à certains fonds notamment ay fonds vert climat ay fonds pour l'environnement mondial bu tax moom moo financé projet bu ñu réunir fii ak fonds d'adaptation ak yeneen ñoo xam ne mënuñu si yoon bénéficier parce que région bi mënu soon bénéficier parce que defaruloon document bi buy tax muy démontrer que climat bi moom moo am responsabilité si problème yoo xam ne Ziguinchor mu ngi koy confronté. reportage bés bi dañ ko jagleel tàngaay bi nga xamante ak nemmeeku nañ ko fii ci Ndakaaru ak ci gox yu bari ci réew bu Sénégal ba tax ñu ëpp ci askan wi daal di soppi rek seen ak dundin ak seen ak solin suñuy ndaw Cheikh Tidiane Thiam ak Emmanuel Sall talal nañ seen ab micro ñenn ci jaaykat yi reportage. jamono ji nemmeeku nañ ay ngelaw yu tàng lool fii ci Dakar tàngoor wi sonal na lool askan wi ba yegg ci di gàllankoor seeni liggéey comme niñ ko seetloo ci cosmétique bi nga xam ne daanaka amul client. cosmétique tàngoor bi la vrai yi di gën a dox ndax tàngaay bi wàllum diw client yi dinañ ko xaw a wàññi mais lu demee ne déodorant yeeg eau de cologne yi tàngoor bi moom la client yi gën a préféré quoi. mais diw yi moom am nag benn client yuy diw à part événement yi ñëw nii bu dul woon événement yi tàngaay duñ diw quoi. ñu néew lool ci askan wi ñooy jëfandikoo produits cosmétiques yi jamono ji nga xam ne tàngoor wi daa bari li leen gën a yitteel mooy wuti ay ventilateur ngir artu. waaw tàngaay bu metti rek nit di sonal la ci andi ventilo yi rek pour mën a aar seen bopp ci tàngaay bi parce que tàngaay bi dafa metti trop sax waaw trop. ci jamono tàngoor wi askan wi dañuy daldi soppi seen façon colin comme ni ñu ko commerçante bi dëkk Yoff xamale. tàngoor wi day moom wax dëgg yàlla xanaa ay tisati coton ay survêtement xale yu góor yi ak ay short la ñuy jënd moo gën a dox ci tàngaay bi ak tisati coton yi ma lay wax ni ak débardeur yooyu moom dox na fu wax dëgg yàlla. fii ci Dakar température bi mu ngi varié diggante 20 jàpp fanweeri degré ci ayu bés bu nekk. agence nationale de l'aviation civile et de la météorologie tàmbali nañ ab saytu jëm ci changement climat bi ak li mu mën a sooke ci wérgu yaramu doomu aadama yi ginnaaw bu ñu dooree ab campagne ci 2023 bi ci penku réew mi ak ci soowu bi température bi mu ngi varié diggante fanweer jàpp ñeent fukk wala sax lu ko ëpp. jamono ji ñu nekk nag ñu ngi ci waajtaayu nawet ku wax nawet wax li la di sibiru ba tax réew bu Sénégal nag jël ay matukaayam bu baax a baax di xam ne nag boobule feebar dellu na ginnaaw bu baax a baax ñaar fukki at yi nga xamante ni moom la ñu génn dem bu fekkee li di Covid 19 jot na fi jaar waaye nag indiwul ak gàllankoor ci xeex bi ñuy xeex boobule sibiru Dakar nag nar a nekk capitale bi nga xamante ne la ñuy xeexee sibiru fukki fan ak juróom-ñett jàpp ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weerum juin bi ñu nekk ñu teewlu kàddu yi professeur Daouda Ndiaye di njiital SIGAS di bànqaas bi ñu dénk wàllum wërgu yaram. La réalité est que le palu a beaucoup régressé durant ces 20 dernières années au Sénégal. dëgg gi mooy sibiru dafa dellu ginnaaw bu baax ci Sénégal ñaar fukki at yi ñu weesu 50% lañ doon wax en 2000 bi ñuy dugg ci atum 2009 ñuy wax 9% ak 10% laata Covid bi ñoo ngi woon ci 3 jàpp 4%. Covid bi nag bi mu yegsee xam ngeen ko ñi doon liggéey ci sibiru dañu taxawoon rek ci xeex lee di Covid 19 moo xam bàjjanu gox yi acteurs communautaires yi ak ñu ni mel li ko waral nag mooy Covid dafa nekkoon priorité waaye nag alhamdulilah ndax jullit loolaangeen ci xeex bi ñuy xeex wàllum sibiru depuis daaw mbir yi teguwaat na ci yoon moo tax rafet nañ jot ni Sénégal ak yeneen réew yi mën nañu fexe ba faagaagal feebaru sibiru ci suñu réew ak li ko wër. Donc ce qui fait qu'il y avait un certain de l'expérience d'autres pays qui ont éliminé.
ñu àddu wax ci leneen fédération sénégalaise bu football nag ci ab communiqué daal dina xam ne nag compétition yi dina dooraat li ko dalee ni ki tey ci àllarba ji fukki fan ak ñeent ci weerum juin ñoom nag instance bi daal dina am autorisation jëm ci autorité hiérarchique bi ngir ñu amal yooyu les compétitions ginnaaw nag biñ ko amee ab ndegandiku ndax jàppante fi amoon ci moment yi ñu weesu ginnaaw bu verdict Sweet Beauté daal di génne rek yooyu les compétitions nag li mu waroon a tàmbale rek mooy fukki fan ak juróom-ñaar ci weerum juin waaye nag indiwaat nañ ko ba niki tey ji waa fédération bi nag di woo ñi nga xamante nag ñoo di président bu ligue des professionnels ak président bu football amateur ak képp ka nga xamante ne nag am nga ndombal tànk rek ci football bu Sénégal ngir ñu fexe naka la ñuy def ba mën a amal jongante yi nga xamante nag jamono ji ñu ngi ci njeexantal bi.